sanku kelsa walla doku bul dangariku gi amul mujju. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Bashiran wa nadhiran bayna yaday as-sa'a. Wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad rashad. Wa man ya'sihima faqad ghawa wa farrata wa dalla dalalan ba'ida. Mbokki assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala bu ñu xéewale ay xéewal yu dul jeex. Xéewale mi bokk ci xéewalu nekk ay doomu aadama mu bokk ci xéewal yi def gëm ñu def ay jullit mu bokk ci xéewal yi boole bum ñu boole ci ummatu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk xeet yi gën ci xeet yi muy xeetu yenent bi alayhi salaatu wa salaam. Yàlla moo wax ci alxuraan ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billah. Yéenay xeet bi gën ci xeet yi waaye dafa am charte bi mooy ta'muruuna bil ma'ruufi da ngeen di digle lu baax te di ko def wa tanhawna anil munkar da ngeen di tere lu bon te ba ko wa tu'minuuna billah te da ngeen a gëm yàlla. kon ñu gis ne ñetti yooyu buñ ci génnee rek mooy nañ jàppee suñu bopp ñu bokkatul ci xeetu yenent bi alayhi salaatu wassalaam. ci loolu nag pour digle lu baax tere lu bon dafa am lu ko lal dafa am laytaay bi mooy alquran mooy dustuur mooy constitution bi nga xamante ne ci la jaam bi war a dellu pour mun a digle lu baax tere lu bon te mun a jaamu boromam subhanahu wa taala. ci alquran boobu nag tey dafa am kenn ci suñuy doom te alquran jooju moo ñu fi dajale moo fi dajale xale yi moo fi dajale parents yi moo ñu fi dajale ñu ñëpp suñu xamante ñu ñëpp ci alquran moo ko waral yàlla nañ ko ànd nii ba keroog yawmal qiyaama incha allah ñu bokk ci ñu yàlla di gërëm bu soobee yàlla. ànd boobu nag alquran jooju te dafa am suñ benn doom boo xam ne mu ngi fi ñëwoon bu ñu xoolee archives yi mu ngi fi ñëwoon le 6 janvier 2023 ba tey la 4 janvier 2026 maanaam ci ñaari at yu manqué ñaari fan ci bis ni tey ci lim fi ñëwoon. xale bi nag yàlla def na àggal na alquran wàccee na alquran moo ko lagul waaye wàccee na alquran ci lu matul ñaari at. tey nag comme niñ ko daan defee Jamilu school bu musaana am xew-xew bu mel noonu ndax xale bu defee lu rëy dañ koy defal lu rëy ndax lu toll ne alquran lu toll ne waxu yàlla xale sonn ci dang-dangi ji di yeewu 4 heures du matin ba 21 heures wala 22 heures nga nekk di jàng xale boobu boo defee juhdu góorgóorlu ba mokkal dëgg yàlla war nañ la sargal ci kanamu xale yi war nañ la sargal ci say kanamu mbokk ñeneen ñi ko fekkee tamit yàlla taas nañ ci barke bi bu ëllëgee li ñuy defal doomu keneen ñu koy defal seen doom. rahmatullahi li anamu tullaay li kaay ñu jox xale bi mu ubbi mu jàngal ñu astuur ci alquran incha allah ñu bàyyi xel incha allah comme ni ñu wax rek xale bi mooy ki wàcce alquran mu ngi tudd rahmatullahi li ñu gën koo xam ci tullaay li ñu jox ko mu jàngal ñu tuuti alquran ñu continuer incha allah. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. bismillahir rahmaanir rahiim. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بالغيب الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم sadaqallahu alazim jazakallahu xayran ñu jox suñu nijaay suñu kaaw karu dem mu représentant parents d'élèves yi incha allah mu joxe ay kàddu ngeen ko jox keneen rek alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala man ursila rahmatan lil alamin nabiyina muhammad sallallahu alayhi wa sallam rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli mbokki ginnaaw bi ñu sante borom bi nga xam ne mooy jalla waala julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan borom bi mu fecc suñu làmmeñ la ñuy wax yal na yàlla dugal ko ci biir xol yi yal na yàlla déggule leen ko kaddu gi nag leen ne dong la mooy sant borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moom moo ñu xéewalale na ko sëñ Saali waxee mooy nekk doomu aadama nekk julit bokk ci mbind mi gën a baax ci mbind yi mais yàlla boole ñu ci umma ba gën a tedd ci umma bi yàlla jox ñu téere ba gën a seer ci téere yi gën cee foor te téere boobu de su fekkoon ne settantal nañ ci suñu xel rek donc dinañ xam ne téere bi fu mu dëgg rek def na fa bàyyi na fa njeexit bàyyi na fa asar maanaam téere bi wàcc na ci weer boo xam ne weer boobu moo gën a tedd ci weer yi amaana téere bi ko def mais wàcc na ci guddi goo xam ne guddi googoo fe na gën a foor ci guddi yi mooy laylatul qadr téere boobu wàcc na ci kenn koo xam ne moo gën monde bi mooy sallallahu alayhi wa sallam téere boobu de ba tey wàcc na ci umma boo xam ne umma bu gën a tedd ci umma yi mais yonent bi wax nañu ne dënn yi nga xam ne ni moom la téere bi nekk dënn yooyu gën dënn yëpp mais noonu la ñu waxee jàngalekatu alxuraan yi ak jàngakat yi ñoo gën ñëpp kon nit su la doon wax diw moo gën diw lenn rek la mun a wax loolu nekk dëgg mooy mu ne la day jàngale alxuraan wala da koy jàng xayrukum man ta'allama alquran wa allama kon suñu yàlla boole ci ñuy gën war nañ koo sant ñu bokk ci ñi nga xam ne dañoo indi suñu doom fii ñuy jàng ñu am doom ñuy jàng yàlla jagleel ñu jàng loolu sant yàlla gënu ko kon ñu ngi sant yàlla ci li nga xam ne xéewal ba mu ñu defal ndaxte moom moo ñu dig ne la in sakartum la ajidannakum te ñu naanu fuqara amaam Allah way ñàkk lañ ci kanamu borom bi subhanahu wa taala la ñu soxla ndolleel ak a bari xale bii soxla na mokkal alxuraan bi mais soxla na jikko yu rafet soxla na xel mu sell soxla na yoo xam ne kenn xamul fu mu toll mais ñun ñu xale bii soxlaa noonu la ñu soxla ndaxte am na ay moromam yu nekk fii ñoom tamit soxla nañu wàccee mais soxla nañu mokkal soxla nañu am te loolu yëpp borom bi moo ko jot moom moo ñu ne la in sakartum la ajidannakum kon ñu ngi koy sant lu tolloog màggaayam mais di sant ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawee taxawaay googu alxuraan yombul ñu ngi wax parents d'élèves yi nañu gën a góorgóorlu ñu xam ne njaboot yi tamit bokkul gis nga ni suñu portable yi wutee noonu la nit ñi wute am na ñoo xam ne borom bi portable boo xam ne 200 giga la yor am na yoo xam ne 1000 giga la yor am na yoo xam ne 10 la yor am na yoo xam ne matière chinois la daanaka mënul jël whatsapp noonu la xale yi ñu indi fii tolloo xale bi mun na ñëw ci biir li gën a néew lii mu mokkal fii alxuraan mun na fi mokkale ci at nga gis sama doom man toog na fi ñetti at mokkalul nga ne amaanañ jàngkat bi déedéet da ngay xalaat rek am na sa doom bi yàlla lu mu ci def ci moom mokkalut ko mais mun na am jëfe gi moom mu raw ca mun na am bëgg gi mu raw ca kon kenn ku ne rek luy jubluwaay bi mooy ñu indi suñuy doom fexe nga xam ne am yéene ne fii la ñuy defaroo mooy alxuraan mooy defare suñu amee yéene gu selle googu léegi xale bi su mokkalee sant yàlla su wàccee sant yàlla mais su demoon ba nga xam ne ni loolu tamit safaan ba am mais na fekke mu bëgg rek
muy jëfe rek mu xam ci lan lañ ko indi way jur bi tamit sante yàlla ci loolu moo tax yenn saa yi dañuy wax temps bi xale bi def nga bëgg man sama xale def na fi loo fa ëpp bàyyi leen ko xel nit day jàkk nga noog rakkam man mii di wax jàngandoo naak sama rak day mokkal ñaari paas laa la wax ci biir lu mat 1 heure de temps man benn paas def ma difficile mais amaana ci góorgóorlu gi ci bëgg bi ñu continuer noonu moom sëriñ daara la tey man ma nekk ambulant man yàlla loolu la dogal mais te rewul ñu ngi nëb nabi ci daara ba tey yàlla nañ ci yàlla saxal kon mbakki jubluwaay bi du mokkal gi jubluwaay bi du wàcce bi jubluwaay bi mooy xale bi bëggu alxuraan te di ko jëfe maanaam xale bi na bëggu alxuraan jàng ko di ko jëfe loolu mooy jubluwaay bi gën a rëy suñ ci amee nag mokkal kooku moom day bokk ci ñi nga xam ne mooy ñu bokk ci kiraamil barara loolu kenn ku ne bëgg na ko mais xale bi ndem tàmbale na jàngare way jur bi na nga bàyyi xel ne xale boobu jour boobu rek yow commencé nañ la defaral benn taj kon yal na yàlla gën a dëgëral santaat beneen bi mooy suñu jarbaat yi nga xam ne ñoom ñoo yor daara ji man nag daara ji moom moo tax ma ne leen mënoon nañ jox keneen te man ci biir daara ji laa bokk kii su fekkee baayam maanaam baayu maamam bu jigéen ak sama baay ñoo bokk benn baay baayu maamam bu góor bi jur yaayam ak sama baay ñoo bokk benn baay su fekkee ci côté yaayam la jóge sama jarbaat la su fekkee ci côté baayam sama doom la baayam tamit nekk sama nijaay ci sama côté yaay kon kër gi man sama njaboot a ngi fi mais sama kër la saaliw mais maamam bi jur yaayam ak sama maam ñoo bokk ndey ak baay kooku sama jarbaat la encore kon kër gi man daara ji dama cee bokk kon maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax di leen wax ne jubluwaay bi na nekk pour am alal déedéet nañu xoor Ahmed Sakhir Lo amaana fekkeewul mais ñoom fekkee nañ gis nañ li yàlla defal Ahmed Sakhir Lo la xale yi di joxe bariwul kiiwul mais jubluwaay bi na nekk rek alxuraan bii dama bëgg a gën dafa bëgg a bokk ci njaboot ñi gën te loolu li leen di gënale mooy jàng bari na ku leen fi fekke teral leen seen morom a ngi fii ki leen mag a ngi fii teralu ko mais loolu ngeen di yëgee ne teral bi mooy alxuraan alxuraan nag nit mosu cee nekke suufe li benn saraxulle waxoon bi mu nekkee fekkee waa ji muy yelewaan mu naan man kaana lillahi kaana allaahu la mu ne alxuraan du fayee nii moom payam daa tàmbalee fukk chef bi benn alif jëm nag ila 700 daaf kon soo toogee fii di yelewaan di jàng alxuraan lem sa tàllal sa kaamel ci benn mbedd déedéet yow alxuraan fayu la jëfe woo alxuraan soo ko jëfe woon doo toog tàllalu kon samay jarbaat waa ñi nga xam ne ñooy parents d'élèves yi ñëpp ñu ngi am mbégte ci yéen di kontaan ci yéen di leen ñaanal yal na yàlla gën leen dëgëral yal na yàlla gën leen aar yal na yàlla gën leen sàmm xam naa ne seen objectif maanaam seen bëgg-bëgg mooy xale yi mokkal rek te man loolu nag nit dina gën a bëgg ndongol daaram ci doomam maanaam nit doomam maanaam daara xale biñ la indil mun na laa gënal ci sa doom te li nga ci bëgg rek mooy li ne ci yow mu ne ci moom yal na leen ko yàlla yombalal yal na leen yàlla aar bëgg maa guddal ndaxte temps bi kii na mais ñu ngi ñaanal mboolem parents d'élèves yi mboolem ñi nga xam ne ñu ngi jël seen doom di yóbbu daara muy bii muy bali lii mooy suñu dund lii mooy li war a defar suñu xol maanaam nu ñu yittewoo yaram yi ak gute yi nii bom bi ak yooyu noonu nañu yittewoo noonu suñuy xol te xol yi la koy defar mooy alxuraan yonent bi bañ ko laajee luy jonjo xol yi suñu taqee mu ne jàng alxuraan mooy tudd yàlla di xalaat ëllëg fa nga jëm yàlla nañ ko yàlla yombalal kon ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp ñi nga xam ne dañ maa jox kaddu ma waxee ci seen kaddu du lu ma waajaloon ndaxte jógoon naa pour ñibbi te suñ ma ko joxutoon jox ko keneen mu gën a yaatu ndaxte man li Salif di wax ñoo ko bokk man ci daara ji laa bokk ma daanaka ci parents yal na yàlla may ñu dégg ak toppate aar ñu wa sallallahu ala sayyidina wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi sant bu baax suñu nijaay
di kenn comme ni nga ko waxee kenn ci waa kër gi ci kilifa yi kër gi nekk tamit kenn ci parents d'élèves yi ndaxte ay doomam ñu ngi fi di jàng fàttali nañu fàttali am solo ci njëriñu alquran ak njëriñu yóbbu sa doom ci daara ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala lépp lu ñuy séntu ci daara ji mu ba tax ñu indi fi suñuy doom yàlla na ko yàlla matal ba ñu am ci lu raw suñu njott ci kaw loolu ñu jox suñu parents d'élèves it di suñu kilifa tamit ci maydaan bi muy Oustaz Sow mu sànni ci kàddu bi incha allah jazakumullahu xeyran alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala rasulihi alkarim subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim gannaaw sant yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñi fi teew yëpp kenn ku nekk sa tur ak sa sant di leen nuyu bu gën a kawe gën a matale gi nga xam ne moom la yàlla tànnal xeetu Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. suñu nijaay ji daanaka jeexal na lépp wax na lépp daanaka daa fekk rek alquran def di tool wu yaatu woo xam ne julit bu nekk am na ci waar wi muy bay te alhamdulilah ñi nga xam ne ñoo ŋànk daara ji ku nekk xam ne leen xam ne seen dawr seen rôle bi nga xam ne moom ñu ngi koy joué ci xeetu yonent bi sallam ci wàllu wuutu yonent bi ci ni mu fi nekkee woon sallallahu alayhi wa sallam ku nekk xam ne bi yonent bi ñëwee gàddaayee jógee Makka ñëw Madina li mu njëkk samp mooy daara mooy dafa samp jàkk muy daara joo xam ne moo law ba kër yëpp daal di nekkat ay daara loolu nag mooy yéene ñi nga xam ne ñoo ŋànk daara ji mooy naka lay kër gu nekk ci kenn ku nekk ñi fi nekk ci xale yi bu fi jógee mu dellu ci këram samp fa daara ci këru baayam rawat na nag ci suñu doom yu jigéen ñi arab dañuy wax ne al ummu madrasatun ida aadataha aadatta shaaban tayyib al araq jigéen mooy ndey buñ ko waajalee préparé ko ba mu mat sëkk mu mel ni mu war a mel dafa mel ni préparé nañu benn peuple bu mat sëkk boo xam ne mel na di mu war a mel li may tudd rek di fàttali loolu mooy ne ñu xam ne doomi adama ñaari mbir ñoo ko composé doomi adama ñaari mbir ñoo dajaloo mu nekk doomi adama benn bi muy yaram bi nga xam ne moom la yàlla bind ci suuf benn bi muy ruux bi nga xam ne moom moo mujjee ñëw ñaari yooyu ñooy dajaloo ci nit di dund di dox di dem di dikk di jóg di toog ñaari yooyu en tant que ñu ngi ànd dund mu ngi am yonent bi wan nañu kenn ku nekk ñun naka ngay sosoo ci sa biiru waajur wu jigéen ñeen fukki fan toq maniyu ñeen fukki fan lumpu deret ñeen fukki fan mu nekk morso yàpp mooy loo xam ne matière la gannaaw ñeen fukki fan yooyu yàlla yónni malaaka ñëw indi loo xam ne moom du matière muy ruuxu bu ruuxu bi ñëwee ba malaaka bi ëff ruuxu bi ci yaramu nit ki ci lay commencé di dund ci biiru ndeyam mu nekk foofu ba juróom-ñeenti weer mu daal di gane si àdduna kon nit ki bu ñëwee mu ngi dund ñaari mbir ñoo dajaloo mu nekk nit kooku mooy yaram bi ak ruuxu bi ruuxu bi yaram bi comme ci suuf lañ ko bindee moo tax bu xiifee li koy reggal ci suuf lay jógee bu maree li koy nandal ci suuf lay jógee bu feebaree li koy faj ci suuf lay jógee parce que yaram bi ci suuf la jógee waaye ruuxu noonu moom mu ngi jóge ci kaw comme que moom ci kaw lay jógee moom tam bu xiifee li koy reggal ci kaw lay jógee bu maree li koy nandal ci kaw lay jógee bu feebaree li koy faj ci kaw lay jógee loolu moo indi alquran moo tax comme ni nit ki di saytoo di góorgóorlu ci njabootam ngir dundal leen ci luy bàyyi ko ci suuf ci lekk geeg naan geeg yu mel noona noonu la war a góorgóorloo mu leen di dundal ci luy bàyyi ko ci kaw ngir dundal ruux bi muy alquran moo tax yàlla wàcce alquran ngir dundal ruux yi loolu nag moo waral ñi nga xam ne ñoo wuuti tey yonent bi ci liggéeyal yàlla di wesaare alquran lu mel ni que Oustaz Salih ku nekk xam ne rôle am bi muy joué ci société bi ñu ngi ñaan ñu mel noonu nañu bari ci askan wi ñu mel noonu bu ñu baree ci askan wi mooy suñu texee àdduna mooy suñu texee alaxira te ñoom nag loolu mooy seen yéene beneen bi mooy ne xale bi nga xam ne moo fi wàcc tey alquran ci man la tàmbalee jàng ay waajuram ñu ngi nii toog ñoom yàlla dafa def alquran dafa jiitu ci moom balaa muy ñëw fi kër googu këru alquran la ñëpp alquran la ñuy nooyee même liir bu nekk ci biiru ndeyam mu juddoogut mu ngi commencé di ñu koy nampatal alquran kër Baruja ku nekk xam na leen ci alquran kon loolu boo amee tey mu ci ñaari at mu daal wàcc alquran loolu du bett kenn ñu ngi ñaan yàlla bari ni mel ni moom fii balaa yeneen ñaari at mu mokkal ko am ijaaza bi te loolu moo seen yéen incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ñu gàttal incha allah ñu ngi jox waajuru xale bi mu sànnu ci ay kàddu incha allah
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen mbokk julli ñi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar tey moom bisu sant yàlla la dañuy sant yàlla ci lu ñu santoon yàlla ñuy gën ci dolli yokku sant yàlla li njëkk ki ñuy njëkk sant ginnaaw ba ñu santee yàlla dañuy sant waat maamu xale bi waaw maamam lépp maamam la nag waaw lépp maamam la tey su demee ba jàngam tollu fii lépp luñ ci war a def vraiment maamam moom si maamam la gën a si maam ji la gën a féeti moom sax boo ko waxee danaan sama papa maam ji papa la koy woowee danaan waaw boo waxee danaan sama papa sànq ma naan ko sa maam gisuguma sa maam mu ne kan sama papa après waaw ma ne ko waa sa papa ñëwagul mu ne waa xam naa mun naa mu bañ a ñëw ci ginnaaw loolu tamit dañuy sant di gërëm yaay xale bu tamit bu jigéen bi parce que nit tamit jur doom bu mokkal alxuraan wala bu wàcce alxuraan yombul waaw xam nga xale bu toll nii mooy wàcce alxuraan mooy chance am mooy presque mokkal na alxuraan waaw chance am mooy presque mokkal na alxuraan li nga wax tamit dëgg la dafa am loo xamante ne si jiitoo si xale rek xam nga dafa am benn xale boo xamante ne papam jàngalekat alxuraan la xale bi dafa mokkal alxuraan daanaka matul 2 ans xale bu ndaw mais papam sama xarit la mais papam day nëbb loolu boo ko waxee xale bi mokkal na alxuraan danaan non kii mokkalawul alxuraan léegi dafa am benn waaye ñoom ñoo dëkkandoo kooku tëggkatu sabar la doomam fa lay jàngee mais xale bi mënoo fexe ba mu mun am ki koy tooñ nag naan ko waa lii yàlla moom day wane boppam mais gis nga doomu tëggkatu sabar bi doomu kii alxuraan bi parce que kii daf ko nàmp ba muy nekk si biiru ndeyam la koy nàmp la xale bi di commencé nàmp alxuraan comme ni koy papam di jàngalee dafa amoon ko indi son doomam si benn doomu kii si benn sëriñu daara comme ni nga doon wax sànq mu ne ko sama doom bi comme sa doom bi ni ñu mokkalee alxuraan noonu laa bëgg yow sëriñu daara bi sa doom bi mokkalee noonu seen daara bi ne mën naa fexe le tout ba sa doom mokkal alxuraan mais mënuñu mel ne samay doom mu ne ko pourquoi mu ne ko ñun alxuraan lu ñuy ndekkee moom la ñu añee moom la ñuy reeree seen yaay suñu ëmbee seen yaay dañoo mokkal alxuraan seen yaay loolu la ñuy jàng suba ngoon bu dëgg bëccëg kon loolu du ci man ci yàlla la ba pare mu ne nag mën naa góorgóorlu le tout waaw xam nga environnement dafa baax si doomu aadama xale bi environnement bu muy dund bu nekk rek loolu lay gën a fekkee si côté musical la juddoo loolu lay gën a maîtriser ci environnement bu mu dund rek kon nañu fexe suñu doom yi ñuy dund si environnement alxuraan moo tax lii di yomb et puis lii da ngay jàppale sax kiy jàngale waaw ñun ñëpp ay jàngalekat lañ mais par exemple dañuy indi lay xale yoo xamante ne daf lay leer kii du mokkal kii du waxuma la mokkal alxuraan sax mais kii sax wàccam sax problème lay doon mais nag alxuraan mooy loo xamante ne moom lépp lay jël moom ñëpp lay jël école yi excellent yi mag yëpp suñu xale bi nekkee ni laa rek dañ koy réciter dañ naan kii mënutu fi jàngee mais alxuraan yoonam nekkul ci loolu moom ku ñëw rek dañ lay jël kon parents d'élèves yi ngeen comprendre mun nga indi fi sa doom mu def fi juróomi at fekk du mun fekk du su jàngalekat bi mais noonu la yàlla bindee xale bi yàlla may ko loolu yow sa bëgg-bëgg nga am mais nag bëgg-bëgg yàlla nag moom doxul foofu yàlla mooy may ku ko neex mais nag gis nga xale bu mokkal alxuraan def fa daara 2 ans mokkal alxuraan ak xale bu fa def 5 ans mokkalul amaana sax xale bee moo koy ëpp tiyaaba amaana xale bee sax moo koy ëpp tiyaaba parce que yàlla mun na ko bañ a may alxuraan may ko barke beneen barke fële feneen kon ñu fexe rek ñu góorgóorlu suñu indi suñu doom yi bu ñu leen indi pour dañoo war a mokkal alxuraan wala pour dañoo wàcc déedéet da ngay indi sa doom ci daara bi pour sa doom am yaru l'islam rek waaw loolu rek mooy objectif bi mu am yaru l'islam si fa amee mokkale alxuraan chance am la si fa wàccee alxuraan chance am la mais nag ku nekk dëgg la nag bépp waajur moom foo indi sa doom rek bëgg nga fa gis résultat mais boo fa gisul résultat boo fa gisee yar rek xamal na loolu ëpp mokkal alxuraan waaw man de suñu ma doon tànnal am yar ak mokkal alxuraan man yar bi laay jël parce que yar bi mooy lépp waaw kon di sant di gërëm di santaat di gërëm maamam waaw di santaat di gërëm maamam waaw maamam tamit ñëpp xam nañ ki xam maamam même suñu la waxul xam nga maamam nu mel si alxuraan waaw moom moo jël doomam yëpp dugal leen alxuraan ki si jàng français bi xëy na dalaa dab rek mais du français nga commencé
waaw du français nga commencé français bi da ngay dem ba ci biir nga bëggal ko sa bopp mu dab la wala internat bi ñu la dugal ñoo am programme boobu ñu dugal la ci mais musul jël doomam yóbbu ko ci benn école français xam nga kooku alal bu ko yàlla dénk bisu penk yàlla su koy audité moom du am problème boobu yàlla su koy audité foo dugaloon sa alal dana sama alal yëpp dugal naa ko ci alxuraan kon foofu moom ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant tamit kii sëñ Salif waaw sëñ Salif dafa nekk jàngalekat bu raar si jàngalekat yi nee naa jàngalekat bul tricher lu am rek ngay wax nu mu demee rek lay wax daaw conférence am bu amoon fële ci koor gi ba mu fa demee laa xam kii du tricher xam nga dafa am ñu bëri suñuy préparer conférence dañuy jël xale bi mën nañ ko jël 15 jours ba 1 mois di ko préparer benn saar pour su ñëwee si jàngee rek ñu ne xale bi de macha allah mais moom nu ma gisee jour boobu dafa am xale yoo xam ne dañuy jàng di yàq dafa am xale yoo xam ne dañuy jàng di arrêté ma ne lii ki dul tricher rek mooy def nii waaw parce que di nga gis conférence ba mu jeex doo gis xale bu yàq doo gis xale bu yàq xale boo xamante ne alxuraan nit mënul jàng bañ ko yàq wala gàkk xale boo xam ne du gàkk day fekk li ci ëpp dañ ko préparé ma xam ne kii moom lu mu am rek la yóbbu marché ba jàngalekat bu mel noonu boo ko joxee sa doom da lay defar résultat waaw loolu tamit bokk na ci lu ma ko gën a naw moom du tricher moom tricher wul waaw tricher wul dafa ñëw carrément daane kii daa wàcc alxuraan mais am na ñoo xam ne dañuy ñëw ne la kii dafa mokkal alxuraan te pourtant Ramatoulaye da doon ñëw su ñëwoon vacances tabaski dama koy woo di ko déglul alxuraan mais su ma koy déglul macha allah man dama koy atte nit bu mokkal alxuraan nu mu koy jàngee dama koy atte bu nit bu mokkal alxuraan vraiment da ko doon jàngee normal dina gàkk mais du bëri lu ma koy corriger du bëri kon ñu gën a sant Salif bii xam ne jàngalekat pire la te du tricher loolu rek la ñu soxla si jàngalekat waaw kon ñi gën a sant ay bàjjanam ñoo ngi fi kii Sala kii sama mag la waaw Sala adaan di ma wana waaw Sala mooy yaayu Ceerno Seex waaw yaayu Ceerno Seex waaw moom tamit vraiment moom tamit si bàjjan yi Ramatoulaye la bokk ak sama mag moom koy Jeynaba si ak Aminata si ak kii Jaari waaw Jaari moom mooy sama caatu yaay bu jigéen waaw léegi kon ñu ngi leen sant yéen ñëpp di leen gërëm waaw di la gën a dénk tamit xale bi moom lu may wax chaque jour rek man moom sama doom fopp fu mu nekk jàngalekat laa su ma ñëwee li sëriñ bi waxoon rek mu ne jàngale mu ne ndongo bu feebar yàqul jàng mu ne ndongo bu jeex nga ñëw fekk sa doom jeex tàkk xiif yàqul daara tey boobu ñëwoon fekk sa doom kii jeex xiif nga ne dama ko fiy jëlee parce que fii dafa am xiif yow bëggoo alxuraan bëggoo jàng xiif yàqul daara xiif xam nga lan moo yàq daara ñàkk jàng moo yàq daara waaw boo ñëwee fii fekk fi sa doom ak condition yu mu mënta mel amal confiance ci sëriñ bi rek man ma ñëw fekk sama doom feebar ak ñàkk feebar laa ci yemale même si nekkoon su sukuraat ndigalam sëriñ bi moo ko yor man sama yoon nekku ci man su ma ñëwee condition bu ma ko mënta fekk su ma ñëwee damay dem sama yoon du ma ci wax du ma ci ŋaang loolu man sama yoon nekku si kon gën nañu dénk xale bi sa doom la sa lépp comme ñëpp nit ñi nekkee say doom waaw xale bi su fi nekkee téeméeraat tamit loolu ñu tamit ñun suñu yoon nekku si en tout cas daal dugg na sa loxo suy génn yow yaa koy génne yow yaa koy orienté yow yaa fii lay nekk wala fii lay nekk asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. jazakumullahu xeyran yal na yàlla barkeel xale bi nga xamante ne moo wàccee kaamil yàlla na ko yàlla def magum alquran lépp loo xam ne ñu ngi koy séntu ci moom yàlla na borom bi subhaanahu wa taala may ñu lu gën a lu ëpp suñu njot boole ko mbooleem xale yi fi toog ñi ñëw ñi waaj a ñëw ak ñi ñëwgul ñëpp borom bi subhaanahu wa taala def leen ay nitu alquran incha allah ñu jël kàddu gi rek delloo ko suñu kilifa ki nga xamante ne moom mooy borom daara ji Oustaz Salihu Dia falyatafaddal incha allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم mbokk yi ñun ñëpp ñu ngi ànd tey di kontaan di wax alhamdulillahi rabbil alamin ndax borom bi subhaanahu wa taala daf ñu wax ne lu mel nii moom rek la ñu war a kontaane
qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu li nga xamante ne ni ngëneel yàlla la ak li nga xamante ne wërsëg yàlla la ak li nga xamante ne tànneef yàlla la ci baax mu jox la ko loolu rek moo jarab kontaan di nuyu waajur yëpp ku ci nekk ci ñoom foo toog ñu ngi ñëw di la jox loxo di la ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di ñaan borom bi subhaanahu wa taala booleñ ci ñaar ñii xamante ne ni benn bi boole nañu ci te mooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas boole nañu ñu bokk ci xeet bu gën a tedd xeet bu ëpp yiw ci ñu fi mus a jaar ci ay nit ñëpp mooy lu mu ñu boole ci xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam li nga xamante ne mooy charte yi tax mu mat yàlla ko yàlla matale ci ñun beneen bi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allama ñu gën ci yéen mooy ñuy jàng alqur'an ba pare di ko jàngale loolu nag nekk ab sas boo xamante ne nii ci la ñuy xëy di ci gontu ngeen ñëw fekk ñi ci loolu ñu jàppalante ci ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla yàggal jàppalante boobu te yàlla def ko mu nekk ngir moom képp leneen dar bañ ci rax li nga xamante ne nii mooy tout tànk yi ngeen ñu wóolu indil ñu ko ñi ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ne mooy sàmm mooy wattu yàlla ñu ko yàlla wattul comme nu mu wattoo alquraanam ci negam moo wax ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun ñun ñoo wàccee alquraan ñoo koy wattu te yàlla nu muy wattoo alquraan mooy ñu nekk ci alquraan di ko jàng di ko jàngale mu wattu ñooñu ak ñu koy jàngalu te di leen wax ne waar bii ngeen jël dëgg-dëgg mooy yoon moo di ne lépp loo xamante ne nit mu ngi ciy xëy te nekkul jàngale alxuraan wala jàngalu alxuraan wala di jëfi alxuraan wala di dund alxuraan nga xamante ni moom ci lu mu nekk nekkul lu assuré di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla saxal ñu ci loolu di am kontaante bu baax a baax ci lii nga xamante ne ni tey moo ñu fi dajale moo di ne suñu benn doom wala suñu benn jarbaat wala suñu benn rakk boo xamante ne nii dafa wàccee alxuraan ci ay at yu néew loolu nag nekk kéemtaan lool ba pare soo ko xoolee ci beneen côté nga xamante ne du kéemtaan noonu xale boo xamante ne nii soo xoolee ñaari maamam ñëpp ay borom alxuraan lañ soo xoolee papam maamam bi nga xamante ne nii moo jur papam tey am na daara ju mu fi bàyyi daara la yoroon ba keroog yàlla di ko moom daara jooju papam mii doomam bii bokk ci ñu continuer daara jooju kon nag kooku su amee doom mu am ñaari at wala lu manqué ñaari at wàcc ci alxuraan kooku dañ naan loolu mun na bañ a nekk kéemtaan bu baax ndax dafa juddoo ci waar bi soo xoolee tamit côté yaayam nga xamante ne nii yaayam dafa mokkal alxuraan papa mokkal alxuraan ay nijaayam yëpp nekk nit alxuraan kooku nag dañuy gis ne comme lu mbokk yi junj fii moo dina ci environnement alxuraan la dundoo la màggee kon lii nii jomm ko wala lii nii su ko defutoon rek dinañu xaw a jaaxal tuuti loolu nag nekk leçon boo xamante ne nii ñoom am na luñ ci junj da ngay gis ne xale yi dañuy mënante foofu koo xamante ne nii ci famille alxuraan la bokk alxuraan da koy gën a yomb mu ngi mel ni borom alal yi rek ñoo xamante ne ni ay commerçant lañ borom alal lañ ku fa juddoo di def commerce rek pour nga am day yomb loolu tamit waa nitu alxuraan ñi nga xamante ne nii dañoo ci nekk di ci xëy ku ci jàng rek pour mu man lu yomb la ndax sa métier papa wala sa métier maam kooku soo ci juuxee rek daanaka nga fulli ci nekk na loo xamante ne nii lu yomb la di ñaan borom bi subhaanahu wa taala lii nga xamante ne nii moo ñu fi dajale yal na yàlla may ëllëg ñu daje fii wala ci yeneen daje xale bi tali alxuraan daje yi nag dama ne ñii nga xamante ni ñi ñooy suñ mbokk séeréer yi papa yaay Mouhamed Diawo Diouf daanaka ñoom tamit mois bee passé lu mel nii amoon nañ ko fi ñu indi xale bi teraanga boobu ba léegi xale bu wàcce rek moom tamit day neen parents yi moom tamit bëgg na teraanga boobu loolu mooy indi le xale bu mu wàccee maamam la woo papaam woo yaayam ne leen man de teraanga boobu ñu defaroon sama morom bi fii dama ko soxla waaw
ñoom tamit macha allah ñu taxaw ci taxaw bu am solo ñu gis ne daanaka génération wala moromam yi ñoom tamit ñëpp ngi ci yoon bi ndax su nekkee nii rek lañ koy defee yaakaar naa ne visite bu nekk dinañ fi dajee am ko wàcc ndax ñoom dañoo nekk ñoo xamante ne ni mën nañ wax ne ñoo dal ci daara ji ñoo njëkk ñooy première génération boo xamante ne ni ñoo tàmbale daara ji moo di ne dañoo toll ci wàcc te macha allah même ci français bi mu ngi def C2 moo di ne kon jàmbaar la soo xoolee tardewul fee te avancé na fee bu baax a baax xam nga xale bu doy ni ñu ne la mu ngi def C2 ba pare seen classe mu jël 4e ba pare wàcci alxuraan nga xool ko moromam ñi nga xamante ne ñoom la bokkal classe da nga xamante ne kii tardewul moo di ne jàng suñ ko tàmbalee nu ko yàlla waxee mooy tàmbalee ci mbiru yàlla jàng lu aju ci yàlla jàng li nga xamante ne nii moom nga war a jàng soo ci tàmbalee rek pour nga dem day yomb mais soo tàmbalee ci leneen rek mun na indi gàllankoor yu bëree bëri di ñaan borom bi subhaanahu wa taala di leen sàkku ñaan ci daara ci ndax ku yor ay doomu jaamur say doom rek soo leen yoree chaque jour yaa ngi fee ci ñoom yaa ngi tiit yaa ngi xalaat yaa ngi fexe waxuma la nag nga yor ay doomu jaamur mu nekk loo xamante ne ñu ngi leen ci ñaan bu baax a baax yàlla wattal ñu leen te sàmmal ñu leen te li nga xamante ne ni moo leen fi indi yàlla jàppale leen ci di leen fàttali rek loo xamante ne mbokk yi xaw nañ ko tudd moo di ne daara xale bu fa ñëw bees soo leen xoolee yéen parents yi xale yi nga xamante ni dañoo ñëw bees balaa daara di leen di dugg rek da ngay gis dañuy changé day xaw a métti ci ñoom lool ndax rythme bi nekk lu yomb xale boo xamante mu ngi nekkoon sa kër di lekk ba suur di lekk lu ko neex di tëdd fu ko neex mu ñëw foo xamante ni nelawam doyatut ndax ku yeewu 4 heures du matin kooku xam nga ne nelawam mënul doy dina feeñ ci moom rawatina mois yu njëkk yu mu fii def wala at yu njëkk yu mu fii def mais su weesoo rek da ngay gis ne day mel ni comme xale yi tàmm na ko ndax bakkan moom dafa nekk loo xamante ne ni loo ko wommat rek loo ko tàggat rek loolu lay tàmm mais balaa mu koo tàmm nag dina si am coono mais su ko tàmmee rek jeex na waaw moo tax nag ñun fii Jamilu School lu ñu gën a xër mooy ci ñaar yi ndax dañoo gis ne njàng wala former xale bi dafa nekk comme jëmmu nit jëmm joo xamante ne dafa war a am ñaari loxo pour mun a tàcc wala pour mun a def lu mu mën a def moo di ne njàng alxuraan beeg lu ci aju njàngu diine bi dañ ci bàyyi xel lool ndax mu ngi mel ni mooy loxo ndey joor ci nit ki li nga xamante ne ni mooy njàng tubaab bi dafa mel ni mooy loxo càmmoñ nit ki su amoon benn loxo ndey joor kese nekk na loo xamante ne nii dina manqué lu bëri mais koo xamante ne ni am na ñaari loxo ndax jàng bi mooy diine nit ki mënu dund sans diine beneen jàng bi pour métier la nit ki mënu dund lu dul mu am métier bu mu suturaloo boppam moo tax ñu jëlandoo ñaar yëpp à la fois pour mu nekk loo xamante ne ni nit ki wala xale bi su fi génn ëllëg si biit fu mu munta dem day continuer ci école bu nekk ndax même composition yi comme école ni ñu koy defee premier semestre bi ñun def nañ ko comme ni ñu ko defee dañuy fexe respecter li nga xamante ne ni mooy calendrier bi topp ko comme ni ko école yi di defee kon loolu yëpp pour rek garantir xale bi lu ñuy xaw a tiit ci moom mooy lu ko moromam yi rawee ci biti mu bañ a am ba pare mu raw moromam yi ci beneen côté boo xamante ne moromam yi pour ñu jot ko ci di yomb loolu nag dafa laaj ay effort dafa laaj ay jàppalante ñuy gërëm di ñaanal parents d'élèves ndax su nekkee da ngay séq ak ay nit da ngay dem ba si kanam da ngay gis ay nitu yàlla yoo xam ne dañuy feeñ ci biir mbooloo bi da ngay gis ñoo xamante ne nii lu ñu lay warlul fay loolu moo gën a tuuti ci lu ñuy def ci daara ci am na ñoo xam ne suñuy ñëw mun nañ wax ne am na parents d'élèves yoo xamante ne nii daanaka lépp lu aju ci omo wala luy setal lépp ñoom ñoo koy indi daara ji jëndatu ko am na parents d'élèves yoo xamante ne dem nañ ba yëg ne ni ñu fonkee seen doom ak ni ñu bëggee seen doom ak ni ñuy visiter seen doom est-ce que ci biir daara ji amul ñu ñàkk loolu amul ñoo xamante ne ci biir daara bi amuñu ñu leen visite amul si est-ce que amul ci xale yi ñoo xam ne ay jirim lañ ba ñu laaj ci loolu ba xam loolu ñoom nu ñuy visiter seen xale seen doom noonu la ñuy visiter ñooñu te ñi nga xamante ne ay jirim lañ ñu jëloo leen charge wala ñoo xamante ne dañoo leen jël ba si kanam ñu tële te mënoo leen génnee nir ne ñii mënatuñ fay loolu rek tax nga génnee xale bi nga ne du jàngati loolu ki nga xamante ni mooy nitu Alxuraan mënul loolu am na ci suuf ñoo xamante ne ñu ngi ci parents d'élèves ñu ngi toppatoo yooyu ndax xam nañ ne mbooloo bu mel nii
ak xale yu mel nii ak parents d'élèves ak jëfe àdduna yu mel nii du ñàkk ay jëfe-jëfe yu mel noonu ba ñu laajte ko xam ko di ci def seen doole kon daara dafa nekk loo xamante ne nii yàllaa ko yor ak nitu yàlla yi mais ay fay loolu dafa nekk loo xamante ne lu symbole la lu ñuy yaakaar ne lii ni su ñëwee dinañ ci mën a passé lii ak lii ak lii mais soo xoolee carrément lu yor daara ji suñu basé wu ci loolu kese loolu du mën a dem man dama koy wax soxna yi su nekkoon daara ji ñu basé wu rek ci lu ñuy fayee ko rek daara ji tëj na bu yàlla mais su nekkee ñun yàlla dimbale ñu nekk ñoo xamante ne ñoo am ay salaire basé wu ci loolu jël loolu dolli ko ci lii dina nekk loo xamante ne pour mu am sooxee dina xaw a kii tuuti mais loolu yëpp sante ko yàlla ak sant parents d'élèves yoo xamante ne nii ñu ngi jàppalanteeg ci ñun ci lii ba pare wóoluñu si seen njaboot ndax damay faral di wax jàngalekat yi ak seen yaay yi mooy yaay xale yi moo dene ñaar yi nii ku la ko jox rek mooy jox na la fitnaam dootul nelawati ngir lu mu la jox ndax yàlla def na innama amwalukum wa awlaadukum fitna ñaar yi mooy fitnaay nit ku ko laal rek gis nit mooy doomam ak alalam mais ku yëkkati doomam jox la yëkkati alalam teg na la fitna yor nga fitnaam yenn saay parents d'élèves da lay woo guddi naan la suma doom bi laa bëgg a waxal mu leer na la ndeysaan kii nii mënul nelaw ngir doomu yenn saay nga nekk ci liggéey kenn woo la loolu yëpp da nga koy comprendre ndax nit ñi dañoo wuute ci côté bu nekk noonu la xale yi wuutee fonkin bi wuutee noonu ku nekk da nga koy comprendre façon ku nekk nag di nga jëflante ak moom mais yow sa wàllu bopp su nekkee jaar nga ci daara rek jëflante woon ak sa morom dund ak ñoom xamante ak ñoom di nga dem ba nga xamante ne nit nu mu mun tamit rek di nga mun a jëflante ak moom mais ñun ñu ciy jëflante ñu nekk ñoo xamante ne macha allah ñu yàlla tànnal seen bopp ndax koo xamante ne nii mbiru yàlla la tànnal boppam mooy alquran lu nekk fi ak doom nu mu neexee ku nekk bugg sa doom chaque jour mu nekk sa wet nga koy gis loolu ci wàllam nu muy def ci nit loolu nga xañ ko sa bopp lu tax alquran loolu nekk na loo xamante ne encore suñ ko xalaatee ci yéen ak muñ boobu rek dañuy xalaat xale yi dañ leen di xoolee nu ëpp nu ñuy xoolee suñu doom ndax même koo dénk ginaar sax bëggul dara laal ko waxuma la ak ab doom kon loo leen gis seen doom rek loo xamante ne nii naqari na leen ci melokaan wala ci leneen na ngeen xamante ne ñun la gën a mat ñun la gën a naqari ñun la gën a kii mais nag dafa am loo xamante ne nit fu mu munta nekk même sa doom su nekkoon ci yow yenn saa yi am lu ko dal yenn saa yi mu feebar yenn saa yi mu am rëq-rëq yenn saa yi mu am nga gis ko gisin boo xam ne neexu la rawatina nag su nekkee feneen soo gisee rek ngay gis ne loolu day double ci yow kon loolu yëpp ñu jéem ko comprendre xam ne ñun ñëpp lenn rek moo ñu tax a jóg te mooy yàlla ak téeréem bi fexe nuñ ci ñu ngi ko jàngalee suñu doom yi ak nuñ leen ci yaree ñuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla dimbale ñu ci loolu di ñaan lii nga xamante ni mooy ndaje yu mel ni yàlla bëril ko fi yàlla mën na ko te am na ko yàlla ñu yàlla defal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi yëkkateewaat suñu kàddu rek fii cheikh bi wàccewe di leen fàttali bu baax a baax taxawaay bi ngeen bu paanaay war a am ci daara ji du ci daara ji kese daara dafa doon loo xamante ne dafa xaw a tumaranke am dafa amul bàjjen te ñàkk bi ñàkk bàjjen damay jàpp ne ñi fa yóbbu seen doom ñoo ko xañ kon may ñaan paanaay yëpp xam naa nag amul woon dama bëggoon kenn ci kilifa yi alma mbaxanam rek kaaw yow laa ci gën a ñeme de abal ma sa mbaxane bi tuuti rek waa kii jazakallah xeer alma sa mbaxane bi ana tullaay kaay mu bëgg kenn ku nekk ci parents yi kenn ku ci nekk fi nga toog nga teral xale bi ci alquran ji nga xamante ne wàccee na ko xeet wi kaay leen àndandoo aar daara yi tey ñu dëkkee xeex bun ko aarul ci ñi koy xeex bun dajeek buur sunu lay jee xeet wi kaay leen àndandoo aar daara yi tey ñu dëkkee xeex bun ko aarul ci ñi koy xeex bun dajeek buur sunu lay jee budul woon daara du am fii ñi ngi fii woon waa kay jazakumullahu xeyran yàlla na yàlla barkeel leen yàlla barkeel njaboot gi nii la rek gis nga àdduna dama toog ak benn góor gu baax salaamaaleykum
dama toog ak góor gu baax mu ne ma dañoo toll ci jamono joo xam ne tiyaabo dañ ko war a jeex ndax bàkkaar yi bëri na yàlla nañu yàlla jéggal suñu bàkkaar te yërëm ñu te yéexee ñu te lépp lu ñu am ci àdduna commencé ci njaboot gi ak alal ji yàlla def ci barke li ci des borom subhaanahu wa taala def ci barke bu barkee rek lépp xaj ci incha allah te ngeen gën a góorgóorlu ci daara ji ni ko cheikh bu waxee am na fi ay parents d'élèves yu volonté yoo xamante ne bëri na li ñuy def ci lu matul ñaari semaine am na benn parent boo xamante ne doomu sëtam mu ngi fii ci daara ji daa ñëw gaare fii oto maa ngi toog fii di jàngale mu woo ma ba ma ñëw ànd ak man ci bitig bi jënd ñaari saaku ceeb yu 50 kilos ne def ko ci daara ji ma ne ko xaar ma wala sa sët bi mu ne ma jaru ko bàyyi ma dem damaa toog rek sama xel nag ci daara ji ma ne naa fi jaar kooku li mu def yàlla moo koy fay te bëggul ñu wax turam ak yeneen ñu bëri ñu ngi def ci suuf ci daara ji te bu leen yem ci daara ji kese amaana boo munte egsi fi daara ji la gën a jege gi nekk sa koñ nga yëkkati fa xale buy jàng alquran nga yëkkati def ci moom borom subhaanahu wa taala nga ko defal am na benn xadis mu ne alxalqu kulluhum iyaalullah wa ahabbahum ila allahi anfaahum li iyaali njaboot gi yëpp njaboot yàlla lañ waaye ki gënal yàlla ci njabootam mooy kii def ci njabootam boo amoon kër nga am njaboot sa njaboot lu ñu bari ki lay gënal ci njaboot gi mooy ki la gën a jàppale ci kër gi yàlla ki ko gënal ci njabootam mooy ki gën a sonn ci ay njabootam leneen li ci des rek ngeen xaar tuuti rek ci ku mën a xaar yëfu ñi sant Sow ak ñi sant Dia ñu ngi koy préparé nañ ko ci kaw añ yi incha allah kooku mën a teewee rek ngi xéewlu ci ñaanal xale bi nga xamante ne moom moo wàcc alquran balaa tabaski incha allah mu mokkal alquran ak ñeneen ñi wàcc ni moom yàlla mun na ko wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.